reprendra ce Tické Laobé. Pour les gens qui disent que Tické Laobé sa xarit la man Tické Laobé sama xarit. Vous confondez une connaissance et une amitié. Tické, c'est pas mon ami. Une amie, c'est quelqu'un avec qui tu parles tous les jours. Une amie, c'est quelqu'un que tu vas chez elle. Une amie, c'est quelqu'un qui vient chez toi. Une amie, c'est quelqu'un avec qui vous partagez des choses. Tické Laobé, on a partagé quoi? Absolument rien. Griot, là, c'est un griot, c'est une griotte. Laobé, là, je l'ai appelé parce que j'étais en train de me marier. Je lui ai dit, écoute, je me marie, j'aurais besoin que tu viennes m'aider dans la préparation, etc., etc. Parce que dans tous mes mariages, Tické Laobé a été là. ba may sëy ak Mouhamed Mbaye Tické Laobé ñëwoon na sama mariage ma baatale ko lu rëy moom ak Mbathio Ndiaye. vidéo yaa ngi ci internet bi ñu ngi sama téléphone ku ci génn weddi ma jël ko posté ko sama page. Tické Laobé doo sama xarit doo sama àndandoo sama lawbe nga woon mais nga woon dootoo ko nekkati parce que ku la war benn yoon da lay war ñaant ma du ma ànd ak naafeq du ma ànd ak hypocrite la nga waxoon yëpp dégg naa ko la nga def yëpp dégg naa ko xam nga yow boo rusul saaga ndey bi ma jur xam nga yow doo ñëw sama kër sama yaay teral la sama yaay accueillir la dugal la këram dugal la biir néegam ne la Tické dénk naa la Nabou yow ak Nabou comme ay mag ak rak def ko rak ne Nabou mii sax est ce que nekkul lawbe parce que Nabou man ni ma calmé ak Nabou ni mu bëree ay feem est ce que Nabou du lawbe loolu yëpp mi ngi sama snap Tické Laobé nga ñëw sama mariage ma may la 5 tissus ma may la ñaari brodé pire buy jar benn bu ci nekk 150 000 te benn bi gis naa nga sol ko mariage xooma kan mooy bu rouge bu am per dentelle bi maa la ko may te boo ko weddee ma génnee preuve parce que sama kër dafa am ay caméra boo weddee ma génnee preuve yi munoo weddi man may na bu preuve te musuma bàyyi boo weddee ma génnee preuve yi man nan ngay ñëwee sama mariage man ma habillé la 5 tenues tissu bu nekk jar 150 000 chaque jour boo ñëwee sama kër ma may la 35 ba ma may la 50 000 chaque jour dénk la lekk bi ma la dénkee ginaar lan nga ma la dénkee dëxin bi dëxinu xenetaan lan nga def dëxin bi kenn lekk ko man ba ma jógee xam nga man borom xew boo nekkee ci xew ak invité yi dootal lekk te man duma lekk xew attention moi je ne mange pas dans les événements même dans mon mariage je n'ai pas mangé parce que poson dafa am man dama xam dëkk bi ma dëkk écoutez moi je travaille très longtemps au Sénégal je connais le pays et rien ne me ferait gagner dans ce pays là dara ferait gagner dans ce pays aujourd'hui je vais dire les grandes lignes parce que à partir de la semaine prochaine je reprends mes lives dans un autre contexte mais il faut que mu leer parce que ni ma génnee woon Facebook bi neexuma les gens pensaient que j'étais malade là je suis rétablie donc la vérité sera rétablie ne comptez pas sur moi pour faire ne me dites pas Nabou non c'est mon image qui est en jeu et je vais la régler parce que dama liggéey 12 ans sama image lu ñaaw kenn musu ko dégg ci man musuma saaga benn loolu beneen détail la maa ngi ñëw ci beneen cas boobu nañ ñëw ci Tické Laobé yow doo sama xarit doo sama àndandoo sama griot nga Soumboulou Bathily moo tax ma xam la man Soumboulou Bathily moo tax ma xam la Soumboulou Bathily moo ma la présenté Tické Laobé nga ñëw sama kër mosoo ñëw sama kër sama salon nga doon ñëw nga sama salon une fois ànd ak Soumboulou ak benn gambienne fan su Pape Diouf bi ngeen ñëw sama kër yéen ñett ñooñu yéen a ñëw sama kër yéen a ñëw sama salon ma may la ay ongles pédicure manicure may la parce que xam nga doo fay ay ongles 35 ndax yoroo ma may la ay ongles Soumboulou dafa fay mais yow fayuloo vidéo baag sama téléphone bi Soumboulou nekkee ci oto bi yow nga nekk ci oto bi ngay ni wax xam nga dama snap ñu ngi sama téléphone boo weddee ma génnee yow nan ngay ñëwee sama xew man borom xew normalement yow man maay xew yow yaa war a indi say présent indi say cadeau indi na mais lan nga indi dara nan laay xewee habillé la man dama la habillé ba habillé mère bi ma jam xam nga yow yaa ma indil mère bi ma jam sama kër dama la habillé ba habillé mère bi ma jam ba may mère bi ma jam plus de 100 000 ana jam ak 100 000 dama baax te xaalis su ma fekk fa la may bàyyi moo tax dama ko ñaar Tické yow ko ma mës a présenté teral naa ko ba nga indee gel boobu nekk ci Seneweb comme Sene People lu mu tudd Fatou Mbaye ba nga Fatou Mbaye mosuma ko teg bët xanaa ma gis ko peut-être télé mais yow yaa tax ma teg Fatou Mbaye ba mu jëmee sama kër lu ma ko mais dama ko teral amul koo ma mës a indil sama kër te teraluma ko ci sama xew parce que mosoo ñëw sama kër sama xew nga daan ñëw si sama xew nga ñëw sama kër parce que xew bi moo ko laajoon nga ñëw sama kër ne ma lii ak lii détails yi ñu koy gérer et je te remercie parce que sa temps la bu la neexoon doo ko def côté boobu nag dama la ciy sant parce que bàyyi nga sa lépp topp ma ci sama xew mais da nga ñàkk gore gi gis nga àdduna Tické dama lay wax ñaar nit da ngay gore te gis nga nit ki boo lekkee alalam ala kulli aal mënoo ko wax lu ko saf te mënoo ko def lu ko metti man loo ma def lu ma metti na nga def lu ma metti man ci sama xew ma yëkkati 150 000 jox la ne la Tické bàyyi di wër kaay nga liggéey créer Tické Events man maa la jox turu Tické Events ne la Tické comme Tické ñëpp Sénégalais yëpp xam nañ ko te yaa ngi nekk ci mouvement yi ci xew yi ci ngénte yi war nga mën a teg benn affaire boo xam ne
anniversaire baa mu organiser xew baa mu organiser ngénte dalay woo man loolu laa la wax jël xaalis jox la nga créé ay ticket nga créé ticket Avenger yow mënoo sax wax ticket event ticket Avenger nga doon wax ticket Avenger te or que ticket event la event mooy événementiel jàngoo ticket jàngoo te man su ma leen ko xam nga yow sa jàng dafa wees parce que amoo jot ku amul jot toppatoo boppam kooku amul jot jàng amul jotu dara yow toppal tale yi di wër topp tale yi di wax mais gis nga man ak yow bokkuñu niveau yow yaa ngi ci suuf man maa ngi ci kaw on n'est pas dans le même niveau ndax li ma def Sénégal xaaj bi defoo ko ticket mosoo am ay employés gisuma nga am employé dëkk dafa baax nga nekk un acteur de développement tu n'es pas un acteur de développement ndax koo àndal xas nga ko koo àndal wor nga ko sumbulu mii la fatoon këram defal la lu ne yaa taxaw fii ne mosoo koo xam mais man duma sumbulu de man je suis pas sumbulu man damay tudd ko say 18 war na léegi man ak yow duñu benn moi je suis une chef d'entreprise et madame Berga toi tu n'es nullement une personne law ba sax duma ko tudd parce que law ba yëpp mel ni yow yow yaa gën a yées sa askan yow yaa gën a gore di yaa gën a yées sa askan bu la neexee nga mer bu la neexee say mbokk génn mais l'essentiel du ma la tontu dama lay wax benn coup romb la man ak yow duñu benn ndax ànd bi neex mooy ànd boo xam ne nit ki da la yéene nga liggéey dama la yéene woon nga liggéey jël sama xaalis jox la pour profiter sama événement pour nga def sa événement site internet ñëw sama mariage nañ ma seede waa Dakar Buzz waa Seneweb waa Sen People ku ñëw sama xew dama naan la ah ku ma woo ma ne la ah géré ko ak ticket entrée maanaam badge sax ticket event si la yow yaa doon def badge yow yaa ko defar maa la jox sama xaalis nga defar badge yi ku yow nan laa nekk man borom xew ku bëgg ñëw sama xew jaar ci yow parce que dama la wóolu mais yow ku doyee di nga yow matoo xew bay mat événement loolu sponsor dangaa mën a sponsoriser sama xew bi Bergane pour sponsoriser de A ba Z mës ngeen gis Sénégal xew boo xam ne lekk gi dangay des man sama xew lekk gi dafa des te xam nga loolu nekkul lu may inventé parce que les sites sont là ñi fi ñëwoon gis nañ ko xew bi dama sañse man ba may commencé man li ma sañse ci sama xëy na temps yi moom la xale yu jigéen ñi di sañse ci seen mariage man dama sañse ba yëre yi des dama sañse ba mu des Pape Bay moom ma ñëw na plus de 6 tenues ma fay ko 850 000 samay ñëw rek 850 000 laa fay Pape Bay te maa ngi koy nuyu parce que tailleur bu am jom la te man Pape Bay maa ngi naan lépp lu ma ñëwati yaa ma koy ñëwal xale bu am jom le futur le jeune tailleur le talent en or yal na la yàlla fal say loxo Pape Bay ñëwal ma fay ko 850 000 ba ma koy fay 850 000 leen ne saw dana nagu 850 000 bëri la de ma ne ko yow xew du tuuti borom leen tolloon man lan mooy 850 000 ci man te man may sol ay tissus yu am valeur tous les jours man xàmmee ma xew ak budul xew man li may sañse tous les jours moom nit ñi di sañse di dem xew I am Nabou Dash bu leen fàttee man may kan I am Nabou Dash je suis pas dans la petite catégorie non li ma def si dëkk bi kenn du ma ko fànkal kenn du ma ko nëbbal man du ma xaar pour dee ngeen may seddal li ma sama jikko sénégalais noonu ngeen tàmm ma dee RIP seede ma man damay seedal sama bopp parce que jamono ji kenn du seedal kenn lu baax man damay toog daal sama téléphone seedal sama bopp lu baax génn ay preuve teg parce que le pays c'est un pays ingrat pas moi certaines personnes la majorité sax je vais dire c'est des gens ingrats nit dañuy bàyyi ñu rafet liggéey bu rafet ñuy ñëw bëgg ko yàq loolu leen ne yàq ni ngeen maa mën a yàq yéen ci kanaw be ci kay yow bi yow góor a di woo amoo ngor mais nag laal nga laalaake xam nga dangaa amoon buzz dama la koy wax tey ngay fay ba faw te man maa la ko wax yow tey ngay fay ba faw maa la ko wax teel li ma wax nii daggal côté daggal vidéo bi ma la wax daggal fii ni ma la wax yow ci keloo be tey ngay fay ba faw maa la ko wax amoo affaire ak man de yaa ngi am affaire ak God yàlla nga amal affaire yàlla dane ko defar lu baax kooku war ngaa rus di saaga ndeyam yow nga ñëw sama kër sama yaay ubbi la buntu kër nga jàkkaarloog sama jëm saaga sama ndey man duma saaga sa yaay te li ma la tontu par message bi sama dama ne la ticket man duma saaga sa yaay ba nga ñàkkee sa yaay dafa yàggul te yaay dafa neex ci xol xam nga yow sa yaay dem na man sama yaay mi ngi dund te loolu dogalu yàlla la man reyuma kenn yàlla mooy reyee kon yow ba ngay saraxal sa yaay danga ma woo téléphone Nabou damay saraxal sama yaay yoruma dara sama téléphone dafa am enregistrement lu waay wax ak man na leer dama koy tegaat jour ba ngay saraxal sa yaay danga ma woo téléphone ma wéeg la 50 000 ne la xeeb naa ko nga saraxal sa yaay donc man mënu ma la defaral sa saraxu yaay bu pare tourné di saaga sa yaay ma li ma la wax lenn la time is money
time is money. Plateau télé yi ngay dem kenn fayu la plateau télé dañ lay use parce que dangay wax bu neex ñoom ñu am ay buzz mais boo nekkee nit ku muus plateau télé boo war a dem dañ man lu tax man dama dem plateau télé man kañ ngeen ma gis man musoo leen maa gis plateau télé sama page Facebook moo raw télé audience bi ma am télé yi amuñu ko man site internet yi dañuy xëy di ma bind tous les jours tap sur Google I am every time on the internet man soxlawuma woo site ne ko kaay wax kaay jël ma ñoom dañ may jël naturellement parce que sama image dafa jar bu doon man Ousmane Niampula sama image jarul site dañoo tëdd sama image anytime Nabou Dash parce que Nabou Dash that's the mark, that's the brand, that's the famous fucking brand, and you cannot do nothing about that. Just accept that I am better than you always. bu dee liggéey du ma ci sa morom du ma sa morom ci liggéey bu dee tabe ak maye du ma ci sa morom bu dee ngéwéle du ma ci sa morom bu dee ruube maa la dàq ruube bu dee ambiance maa la dàq ambiance bu dee xeex maa la dàq xeex bu dee xaalis maa la ko bu dee taar maa la dàq bu dee tay maa ko gën a setle bu dee sañse nag waxi noonu I am fashion ticket next time booy xeex ak sa morom yow da ngay xeex parce que war ngaa rus sax ak sama borom kër ni mu la sagal yow sama borom dala sagal bérgu dalaa sagal ndax sagal la weesuwul ingénieur bu toll ni moom dina décrocher téléphone yow yaay kan ba sama ingénieur dina décrocher téléphone dama koy woo sama téléphone di la ko paas ngay wax ak moom ingénieur di wax ak yow da ngaa mës a gis ingénieur bu wax ak yow c'est la première fois de ta vie ingénieur di wax ak yow nga ne 2 jours de mariage dañ ma bàyyi yow foo ne est-ce que xool nga ma yow foo ne parce que du da ngay gént yaakaar ni sa gént is true. You dreaming. You need to wake up. Can I give you money? Wake up. Baby, you need to get up and wake up. They go on it. Mag that's the end. Aduna dootul neex ba ma xew la woola parce que yow sikk nga luñ la dénk nga sàcc ko samay ginaar waxi noppi samay ginaar xew gisuma ko samay lekk xew gisuma ko doylu woo ci li nga am mën nga fen mën nga duul mën nga wër salte nga xeeñ nga maa la wax lii da nga xam da nga dem sécurité urbaine demal sécurité urbaine xam nga man Sénégal yow mënoo tax ma bañ a ñëw Sénégal no way li ma def Sénégal xam nga yow amoo kër Sénégal yow amoo titre foncier yow bu ñu maanaam bu président son excellence Macky Sall doon sensibiliser population peuple maanaam citoyen yi war a toog yi war a génn yow da ngay bokk ci ñuy génn parce que un bon citoyen est un citoyen qui participe au développement de son pays économiquement parlant intellectuellement parlant culturellement parlant un bon citoyen est un citoyen qui paye ses impôts et ses taxes en taxe boo fay yow amoo linéa amoo registre de commerce yow you don't know nothing about entrepreneuriat yow xamoo dara à part yow xamoo luy entrepreneuriat yow xamoo luy yeewu 7 heures du matin stressé war a fay ay salaire yow xamoo ko yow mosoo xulloog maçon mosoo xulloog employé man ñaata yoon laa xulloog employé fii nabu nii man at least maa ngi xulloog employé yow koo xullool yow sa yaay dund na ba dee te teraloo ko dike yow li la romb sa àddina dafa bëri tànnalal te danaa la nag benn affaire laa lay wax booy génn di wax mën nga wax mais boo ma saagaatee ndey doo ko defati sa àddina doo ko defati that's the end for you doo ko defati xam naa sa kër maa la ëpp moyen maa la gën a capable maa la gën a rakkaaju maa la gën a say yow dégg naa nga saag xoolal waxal lu la neex caga la tuuti amul problème at least caga laa mais je suis madame Bergame yow musuma gis fuñ la xewle man musuma ànd ak yow ñu ne ma ci këru jëkkër bi wala ak sa jëkkëram yow ànd sa jëkkër est-ce que mos nga am jëkkër xam nga am nga doom am sa jëkkër génne say photo mariage ñu xool man musuma la gis sax ñu ne tikki ak sa jëkkër man ànd si dina romb ñu ne ak sa jëkkër nag baa ngi ne di dox di waaxu yu ànd ak sa jëkkër ku jur sa doom maanaam yow sa vie dangaa war a defaraat sa vie xoolaat bu baax yow yaay kan ma mag yow bokkuñu je n'ai pas eu un enfant hors mariage s'il te plaît ah xamal ki ngay waxante c'est la dernière fois ngay wax di saaga sama yaay boo saagaatee fi nga nekk laa lay fekk dama la porte plainte dama lay nokkalu mu tax may porte plainte dama la porte dama lay nokkalu ay bandi laa lay boole ñu ñuus la summi la roox la bant ci fi ma xam maa la gën a capable maa la gën a bandi yow boo bëggee testé rek génn saaga ndey doo ko defee sa àddina te bul fàtte nag booy kap 6 la man booy sikap la xam nga yow nga ni booy caaroy nga man booy sikap la màggee caaroy gaar maa la gën a sañ génn saaga sama yaay la ñu jam la maa la wax lii génn bu la neexee nag génn
tontu ma parce que loolu sa liggéey la yow sa daf yow business sa liggéey mooy génn tontu nit ñi nii mais su ma déggee nga saaga ma ndey dootoo ko defati naa la noqul en direct dañ lay filmer noqul ba pare ma fas ko sama page su ma la ko waxee nga war koo gëm maa la gën a capable te maa la ëpp xaalis fuuf ma sa morom maa la ëpp moyen ñeme ko génnee tant ma rek tante ma encore Tické Laobé yaa ñàkk fayal say morom yow 45 ans ngay wër ci tale yi say réew yow sa yaram yëpp dafa réew say réew yu bëri xanaa nga soo samay sil dafay classe fashion di génne sa kanam mais yow say réew say yow sa ñaari bëñ dañoo ma yow say dentition sax xoolal lii mooy dentition yow dentition yi comme ku toog 100 ans brosse woo yow nga ubbi sa gémmiñ gu xasaw wu xëy nga xam ne benn góor mosulaa flirté naan man ngay xas koy xas man